C'est un plaisir de vous retrouver ami internet Allô Sénégal ñu ziar leen bu baax a baax tout en espérant que tout le monde se porte bien comme ni ñu leen ko waxoon ni ki ci suba ci li nga xam ne moo nekk plateau Allô Matin les programmes se poursuivent sur Allô Sénégal donc site internet bi nga xam ne moo leen di andil lépp ci actualité politique moo xam ci biir réew mi ba ci sax ci bitim réew au niveau international bu ko defee rek ñu daal di koy andi ci plateau bi waaye daal di ci ànd ak suñu ay invités yu yanji seen xam-xam màcc lool ci li nga xam ne moo nekk wàllum politique mais li nga xam ne moo nekk les relations internationales bu ko defee rek tey itamit comme tous les jours de la semaine ni ñu koy faral di defee ñu ci ànd ak ki nga xam ne moo nekk Adama Fall donc mu nekk spécialiste xam-xamam màcc lool ci li nga xam ne moo nekk donc géopolitique waaye màcc itamit ci li nga xam ne moo nekk politique bu biir réew mi moom dañuy bokkal bi les plateau ginnaaw nuyu beeg ziar bi amee internet ma daal di lay nuyu Adama bàyyi la nga nuyu ak internet yi. soxna Oumy Khayri maa ngi lay fay. di la naka bëccëg bi. bëccëg bi de mii xanaa xiif rek. ah sama mbokk ñangeen ñi nag. man de léegi laay door a ndékki moom. mi ngi noonu yéen te da ngeen di ndékki te du ngeen woote. xam naa ne yaag sa doomu ndey moom yéen a yem pourtant ba ñuy dem ndékki tàggu nañ la. yaag sa doomu ndey yéen a yem ndey as bu ngeen xiifee du ngeen gis. ngi am jàmm Adama ñi ngi am jàmm di nuyu mbokku Sénégal yëpp di nuyu suñu mbokk internet yi ñuy seetaan di ñu teewlu. ci Allô Sénégal. di leen jaajëfal di ñaanal réew mi jàmm. di ñaanal notre président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre le président Ousmane Sonko jàmm. di ñaanal kilifa diine yi kilifa aada yi di ñaanal ñi feebar tëdd ci hôpital di ñaanal ñi nga xam dañoo nekk ci ay difficulté yal na leen yàlla indil seen saafara ci loolu ñuy dund di ñaan aussi émission bi liñ ciy wax yàlla na nekk luy jëriñ réew mi allahumma amiin aada yàlla na yàlla nangu ñaan moom mi lépp yomb te lu mu yor fas yéene ko joxe rek ku mu bëgg la koy jox ak ni mu ko neexee yàlla nañu yàlla jox li nga xam ne moo nekk li gën ci ñun alors donc restons sur nos places amee internet Allô Sénégal wala sax ñu gën a defaraat li nga xam ne moo nekk toogaay bi ngir dugg ci li nga xam ne moo nekk actualité bi comme tout le monde l'a remarqué li nga xam ne moo nekk la une aujourd'hui de l'actualité politique bokk na ci sortie bi nga xam ne moom jiitu réew mi daal dina koy def ni ki démb waaye laata loolu day baax itamit ñu daal di fàccali contexte bu nekk ak la ko waral waaye sortie bu nekk ak la ko waral aada ci fan yee ci ginnaaw wala une semaine ci ginnaaw gisoon nañ ki nga xam ne moo nekk élimaanu jawriñ ji Ousmane Sonko waaye keroog ba nga xam ne moom la doon teg li nga xam ne moo nekk conseil national bu parti Pastef ci la yëkkati woon ne yooyu kaddu ñu ci bëri nag jàpp ne tey jii diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo nekk donc le président de la République réeroo dafa am seen biir maanaam dualité daf ci daal di am ca loolee nag Ousmane Sonko peut-être fi mu doon waxee am na ñoo xam ne nii lañ ko déggee ñeneen ñi daal di koy déggee ca na ca des donc dans le même siège on a vu également ki nga xam ne moo nekk le président de la République ni ki démb adduwaat jëmat dans le même sujet donc on dirait qu'il a mis li nga xam ne moo nekk les points sur les i maanaam daal di leeral li nga xam ne tey ji moo lëndëm ci xelu Sénégalais pour juste éclaircir que il y a pas de dualité te du ci am ci diggante bi ak ki nga xam ne moo nekk premier ministre am donc il a noté également que ne moom xaritam la donc mu nekk une chose bi nga xam ne Sénégalais yu bëri ñu ngi doon xaar à ce que mu éclaircir ko mais une réconciliation entre la justice et la population sénégalaise alors dama lay bàyyi nga njëkk ci li nga xam ne mooy sortie bu Ousmane Sonko bi ak bu Diomaye bi mais dans l'approche globale kenn ku ci nekk li mu wax nan nga ko mën a yéegee. bu dee dañoo tàmbali soxna Oumy Khayri ci sortie président Ousmane Sonko. li mu wax leer na ñëpp dégg nañ ko. li nga xam ne am na lu affaire yi di fonctionner. am na lu mu d'accord am na lu mu d'accordul. àdduna nag moo tëddee noonu. et puis doomu aadama aussi moo demee noonu parce que ñëpp mënuñu bokk xel ñëpp mënuñu bokk gis-gis te lii nekk force président Ousmane Sonko à l'accoutumée ñu xam ko ci mooy li nekk ci xolam da koy wax li mu gëm da koy wax li nekk ci dënnam da koy wax te moom dafa jox cër ñi nga xam ne tey ñoo koy topp ñii am ay bakkan yu ci rot ñii nga xamante dañoo sacrifié wu ñi nga xamante ne ils ont perdu beaucoup de choses dans ce combat là pour ramener ce projet là à l'exécution en phase exécutive ñu bëri dañ cee ñàkk seen ay bakkan ñu bëri dañ cee sonn ñu bëri dañ cee loru mu suscité nag un grand espoir pendant 10 ans muy porter un combat et un message benn nit di ko ñëw
ñaar nit di ñëw ñetti nit di ñëw ñeent juróom junni ñaari junni ñetti junni ba dem ay millions ngi nit mujj ñëw ñëpp topp ko ci ginnaawam gëm sa projet là mu porter indi ko donc moom it dans son intime conviction il a envie que ce projet là aboutir parce que rappelé na ko nee na moom mooy ni ñu koy xeeti le porteur moral de ce projet là moom moo am la légitimité morale et que loolu dëgg gu wér péng la parce que tey ñun dañ fee tolloon benn période bi nga xam ne dañ ne ko président même suñ la bloqué joxoñ ñu bu ñu joxoñoon yaawu jaal ñu topp ko bu ñu joxoñoon Makhoudia Gningue ñu topp ko bu ñu joxoñoon Guy Marius Sagna ñu topp ko bu ñu joxoñoon Birame Souleye Diop ñu topp ko bu ñu joxoñoon El Malick ñu topp ko mais dalee na ba ñoom ñëpp mu joxoñ kan Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ko yegsi nañ ci benn niveau pour ramener le projet là kenn jotatul bal bi kenn mënu koo dugal ci pañe bi yow nañ la tingoom na la ñëpp tingoom nga dugal bañe bi pour mu nekk victoire u ñëpp et c'est ça qui s'est passé et c'est ça qui a voulu rappeler ne nag bal bi ba mu ko dugalee ci pañe bi ba pare kenn nit rek warul jubale parce que c'est un projet commun benn gis-gisu doomu aadama rek warul dem il a voulu rappeler que ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am nga ci responsabilité comme moom ni mu ko nangoo ne moom am na ci responsabilité parce que bu doxul dëgg la dinañu wax président de la République mais je pense que à 90% les Sénégalais vont dire que c'est la faute du président Ousmane Sonko et moom il a voulu prendre ses responsabilités pour rappeler à tout le monde ne leen d'accord même si man maay responsable moral projet bi mais man je peux pas être partout s'il veut faire quelque chose il va déléguer une ou deux trois personnes délégué na président Ousmane Sonko ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci rôle président de la République mu war a exécuter war a coiffer les actions de la justice les actions de l'armée et les actions de tous les ministères les actions de l'exécutif en quelque sorte donc su dee am na problème ci benn fànn bu mu mënti doon te moom mu remarqué ne que en particulier y a un problème y a des blocages des dossiers ci wàllu justice ci wàllu yoon comme ni mu amee ay blocage ci yeneen wàll sur le plan économique et ainsi de suite mu ne nag tey loolu président de la République peut-être que ni moo ci war a mun a indi saafara parce que même s'il y a des ministères dañoo am kilifa ñi kan mooy seen kilifa mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye parce que moom président de la République oui exactement c'est le président de la République moom moo war a mun a débloquer certaines situations loolu la ko bëggoon rappeler te ma bëgg a rappeler waa le Sénégalais yi dernier jour campagne yi ci ay meeting taxaw na Diomaye taxaw si wetam dama ko rappeler waat démb te dama koy rappeler waat te di continuer di ko rappeler dafa ne ko bu ñu demee au pouvoir bu dee dafa nar a jàdd yoon dinañ ko woo ne ko sama rak kaay tegwaat si yoon bi wax ma rek ban mag ak rakk mësul réeroo ku ko xam na ma ko wax ban nit moo mësul am problème ak magam ban nit moo mësul am problème ak waajuram ban nit moo mësul am problème ak ay kilifaam avoir des problèmes entre nous ça veut pas dire qu'il y a une dualité d'ailleurs il faut que les gens arrêtent de parler il peut pas y avoir de dualité parce que c'est deux personnes yoo xam ne ku ci nekk tu tiens un rôle différent lui c'est le mi ngi mel ne rek sëriñ ak taalibe mënul am dualité te moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ne moom pro Sonko la daanaka moom ci Sonko la lay jéppalu Sonko rek lay topp xam nga donc moom wax moom ci boppam moo waxal loolu boppam donc président Ousmane Sonko ñun ñëpp xam nañ ne mooy bu nekkoon te ni tarixa la dañ naan mooy suñu guide spirituel pour être clair moom mooy suñu sëriñ bu nekkoon te ni tarixa la laa wax donc sauf que ni tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na kii lay topp kon dualité mënul am comparons comparable faut pas mélanger Angleterre et pomme de terre du benn donc Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na position mu toog fa président Ousmane Sonko histoire moo ko teg ci position bu mu nekk yàlla moo ko teg ci position bu mu nekk neex ak naqari ñi ciy wax nag ay dualité xam nañ leen bëgguñu lu dul jaxase bëgguñu lu dul tas réew mi bëgguñu lu dul rambaaj donc pour revenir ci déclaration président Ousmane Sonko boobu pour terminer à répondre à ta question mooy que ne président Ousmane Sonko dafa rappeler
li taxoon sénégalais yi fal ñu dafa rappeler yoon bi nga xam ne moom la sa gouvernement war a tegu dafa rappeler ne si y a un problème ci réew mi si y a un problème spécifique ci doxalinu réew mi wala nit ñooy xoole il est temps ñu jubbantiku les révolutions nag moo demee noonu parce que on fera face à des résistances et ces résistances là parce que ki ñuy combattre c'est le système te système bi daa bëri pexe te mën a résister te donc fu ci nekk dafa bëri paxu kañe paxu jinax fu ne dina fa dugal ay mbir donc c'est à nous de comprendre le message du président Ousmane Sonko qui est un message parce que moom wax na ko nee na bu coolee man la ñuy wax je suis le responsable moral de ce projet kon moom ni président Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amee responsabilité une responsabilité présidentielle ci réew mi dans l'exécutif noonu la moom amee une responsabilité morale sur ce projet là parce que moo ñu ko jaay ñu jënd ko mu ne Diomaye demal livrer kon livreur bi ñuy livrer ci projet bi si un problème demee kan la ñuy wax kañu jaay moom la ñuy wax bu livreur bi jàddeeg la mu war a livrer ci kaw kan ngay dal ci ki nga fay noonu la demee donc c'est ça donc entre le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi nga xam ne moom lañ yónni mu war ñu livrer ce projet là ba ñu mën ci jariñu ak ka nga xamante ni moo ko yónni pour ñu livrer le projet ñoom ñaar ñëpp dañoo war a nekk en symbiose ànd ak ñun ñu jënd nag ñun sénégalais yi jënd ñun ñëpp dañoo war a nekk en symbiose ñu livrer ñu lañ ñu indi xam naa ne yow moom bu doon dibi la moom macha allah bu ñi dag mooy may sa wàll ndax lekk nga ba pare lu mu mënti doon dañ koy utiliser ci d'une manière dañoo am envie ñun ñëpp bu dee lu ñu war a añe la ñu añ ko suñu teyu bakkan teg bu ñu paree teg suñu caayan xal-xal yi lii lañ wax mu ngi noonu am na solo bu baax a baax Ada alors pour revenir ci li nga xam ne moo nekk donc kàddu yi nga xam ne moom jiitu réew mi daal dina koy yëkkati ni ki démb aujourd'hui dañuy taxaw rek ci li nga xam ne moo nekk sur la question de la réconciliation boo leen ko dégg moo nekk jubóole daal di boole la nga xam ne tey ji jàpp nañ ne dafa àndul alors bu ñëwee ci loolu Adama donc la question de la réconciliation entre qui et qui entre la justice et la population kon moom peut-être mën nañoo jàpp ne dem na ba rendre compte ne diggante li nga xam ne moo nekk yoon ak askan bi donc foofu problème daal dina fay am waaye ci réconciliation boobu ndax tey jii li nga xam ne moo nekk les événements du passé dañ koy daal di bàyyi de côté ñëw ci li nga xam ne moo nekk cadre réconciliation bi. soxna Oumou Khayri réconciliation dafa war a am. loolu kenn naatable ko kenn werantewu ko suñu culture ak suñu cosaan suñu aada moo wax ne maanaam waruñu féewaloo wat gaal ak yëgoo kon réconciliation dafa war a am li ñu war a wax nag man réserve bi ma ci am ci réconciliation bi rek mooy pour man réconciliation dafa am lu ko war a jiitu mooy maanaam lu ñuy war a wax mooy maanaam delloo ku nekk ñu taxawaayu dëgg ak ndàmpaay ak leeral dañoo xeex pendant des années 80 et quelques personnes dee ci ñu tëj ci 2000 personnes Soxna Oumou Khayri tey mu am ay victimes psychologiques am ay victimes morales ba réew mi nekk ci victime yooyu noonu mënoo xëy benn jour rek nga ne leen non nañu fàtte lépp nañu toogaat nekkaat ci jàmm ñi ci dee amul problème ñi ci lii amul problème nañu non mënul nekk parce que gis nga tey bu ñu amoon problème ñaanuma ko yàlla man ak yow ñu am ay problèmes yu yàgg yu profond pour ñu mën ñu jubale il faut nga génnee li nekk sa dënn ma génnee li nekk sama dënn ñu teg ko sinon bu ñu jubaleem kaw la te loolu on appelle ça du pomponnage et du pomponnage ça n'a jamais perduré du durer. D'accord. Parce que dañ koy jubale pour quelque temps les plaies ils vont toujours refaire surface te loolu la ñuy dawal président de la République te loolu la ñu bëggul ci réew mi gis nga bu ñuy faj nañu faj les choses d'une manière durable parce que pomponner les choses juste pour pouvoir avancer non loolu mooy maanaam bâtiment ban bu daanu néegum bâtiment ban bu daanu nga bëgg a ñëw tabax ci kawam du dem du équilibré il faudrait
dajjati les vestiges dajjati fondement ba defaraat fondement ba defaraat les choses en main pour que ñun ñu mën a vraiment yegg ci li nga xamante ni tey il faut ñu refaire la justice il faudrait que ne ñi faatu ñi gaañu ñooñu ñu leeral kan moo leen rey surtout ñi doon abuser ci pouvoir bi jëloon ay responsabilité xam nga il faudrait que ñu xam ku def li kii moo def lii kii moo def kii ne serait-ce que pour ëllëg si biir mu bañ fa amati ñu mën leen a identifier leen ne diw moo def lii diw moo defoon lii boo waree wuy si yoon nga ñëw wuy si yoon Soxna Umu Xayri bi ñuy xeex dafa am ay nit ñu taxaw ne fii ku dee yaa perte li président Diomaye bëgg bu dee ci dafa bëgg a yem foofu dañ koy ñaan mu ñëwaat xoolaat ci loolu parce que bu dee dafa bëgg a yem da leen di jox raison kon bu ñu boo ëllëg si biir bu dee injustice dafa amaat nit kenn du jóg di ko xeex parce que tey li nga xamante ne mooy yoon ma jàpp ko boog sama xalaat bu gàtt mooy képp ku reyoon nit dañ la war a fekk fa nga ne d'autant plus que conseil constitutionnel laaj nañ ko à travers ci loi Amadou Ba boobu projet de loi Amadou Ba mu ne leen crime de sang bokk ci ku rey nit dañ laa war a àtte kon yoonu réew mi pour parler de justice même la justice lui-même il a dit que il faut que la justice s'applique alors qu'est-ce qu'on attend pour que cette justice-là s'applique? C'est la vraie question qu'on se pose. C'est la question qu'on se pose nous tous. kon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ñu jëlale di jéggale te tey président Bassirou ki fi romboon nga xamante ni ñiitu réew ma bokk ñu yàq ci réew mi dafa am lu mu waxoon mu metti sénégalais yu bëri mooy dafa ne dossier yi da cee teg concam yow nag tegoo si conc waaye dañoo war a teggi conc ba ci teg woon démb ak bërki démb mooy pour cette justice là pour que une vérité soit éclairée et pour éclairer cette vérité il faudrait que ni képp ku daafoon lépp lu bon ci réew mi yoon woo la saytu la ñu identifier la daan la buñ lay daan xamali ma la bu dee da nga yor ay nomba tànk ñu nangu ko teg ko fële ça rejoint avec la lettre bu maître Clédor Ciré wax on ne peut pas continuer cette révolution-là avec les hommes du système yi fi nekkoon démb ak bërki démb c'est impossible c'est impossible il faut qu'on arrête de faire du pomponnage il faudrait que ñu raxas mbir mi ba mu set gis nga ndab boo ciy def na set te réew mi nag gouvernement bi ñu nekk nii vraiment dafa bëri ñoo xam ne seen loxo setul ñu ne ci biir lu nit waxadi nañ ko wax te dee donc ñun bëgg nañ ñoo ànd ak moom le président dañ koy gunge ci li mu bëgg mooy réconciliation dañ koy gunge ci defar réew mi mu bëgg amuñu ci benn problème mais nañ ko teg ci yoon parce que am na loo xamante ne boo ko bëggee tëb te nit ki soo ko bëggee dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dimbaleel sa noon sa mbokk bu dee dafa tooñ wala dañ ko tooñ dimbaleel sa mbokk bu dee dañ ko tooñ wala dafa tooñ te dimbali sa mbokk nag mu ne nuñ koy defee mu ne nga wax ko dëgg te président Diomaye Diakhar bu ñu la waxee dëgg rek ku la bëgg a wax ne la fàttel li fi amoon loolu wuutewul ak teg conc ci ay dossier parce que boo bëggee wax ne sa discours dégg nañ ko nga ne tu veux libérer la justice ba xool ko ci yow ni ñu la jàppee woon démb donc libérer la justice mooy bu justice li njëkk ci libérer la justice muy lan mooy libérer la justice mooy bu ko sant def loolu bon mais da nga am responsabilité pour contrôler les actions de cette justice là parce que vous êtes le président de la République du Sénégal élu par 54% du suffrage universel et vous avez une responsabilité ba bépp ministre bu tegwul ci yoon nga ne ko hey delluwaatal si yoon c'est votre responsabilité et c'est votre responsabilité képp ku jàpp ne yow dañ laa yoreel sa àq ak sa yelleef nga fexe ba ñu jox ko te ñi dee nag dañ leen a yoreel seen àq ak seen ay yelleef ñi ñu tëjoon ci kaso bi te kenn jugé wu leen ñu ne leen yéen fàtte leen circuler y a rien à voir ñooñu dañ leen yoreel ba léegi seen àq ak yelleef parce que dañ doon xeex tout en ayant l'espoir que ni bis bu ñu jëlee réew mi dañ leen di rendre justice et on l'a pas et vouloir ne pas les rendre justice quand même ça c'est une injustice et que en tant que président de la République vous avez pas le droit de le faire
donc suñu xarit ñun bu ñu nekkee ay xarit ci biir nekk ay mbokk amuñu benn problème suñu biir mais bu wax dëgg jotee dañuy waxante suñu dëgg suñu biir mooy que ne vous êtes notre président de la République vous portez notre espoir et vous portez l'espoir de rétablir la justice de certaines injustices qui se sont faites dans le passé et c'est votre devoir absolu et c'est votre devoir primaire monsieur le président de la République et vous n'avez pas le droit de dire que non j'ai envie de dire je vais pas m'interférer dans le rôle de la justice ça c'est une inaction j'appelle ça pour moi une inaction et en tant qu'un président de la République vous n'avez pas le droit d'être un homme de l'inaction vous dites que da ngay wax ne nañu na dëkk bi am jàmm pour les investisseurs mun a ñëw fàttali nga ne dem nga Amérique démb muy lu baax mais suñu war a woowee investisseurs yi ñu ñëw ñu war a toog loolu war a mun a tax ku deewoon démb ñu fàtte la loolu war a mun a tax ku ñu damm sa loxo wala ñu dagg sa loxo wala say cër maa ngi jéggalu ci kàddu gi am na ciy dund loolu am na ñoo xamante ni dañoo nekk ay handicapé à vie bu dee loolu moo war a mun a tax ñu suul li fi xewoon démb je pense que ni loolu c'est une injustice dara je dis bien dara warul mun a tax umu xeeri ñu fàtte ne dafa amoon ñu sonn ci projet bii laa ba ñàkk ci seen bakkan ñi ñàkk ci seen liggéey ñi ñàkk ci seen cër ñi ñàkk ci seen àdduna ñi ñàkk ci seen liggéey ñi ñàkk ci seen maanaam daw dépense d'accord te loolu nag fa lañ waroon tàmbalee ba ñu jëlee nguur gi foofu lañ waroon tàmbalee j'ai jamais compris pourquoi tàmbale wuñ foofu et li nga war a lii sa rôle président de la République mooy réparer cette injustice là te mënoo koo réparer nag ci prétexte parce que y a des investisseurs yu war a ñëw nañu taxañ affaire yi ñu nëbb ko parce que dañu war a am gan gu war a ñëw xale liir bi faatu ci kër gi nañ ko nëppal parce que am na gan gu war a ñëw non du sama xalaat de te li may wax nag ça n'engage que man te da nga maa laaj sama xalaat soxna Umu Xayri ci loolu ma la ciy wax sama xalaat maintenant je suis d'accord qu'il faut réconcilier tous les Sénégalais et en voulant réconcilier Sénégalais monsieur le président parce que for nañ ci wéewu bëy ñu ne dem ba ñu dem fële ca Amérique dafa bokk ci clause yi leeruma nag mais dama koy dégg ne dafa bokk ci clause yi dañ koy ruumandaat que ne parce que dégg nañ Olingi président Olingi bu Gabon nee na leen étudiant Cameroun gabonais yi du ñu am bourse ren pour dem Amérique wala Canada lim ko layale mooy xaalis amul wala buñ jàngee pa duñ ñibbisi xaw ma nag ndax day dëggal ñu wax ne ci accord yi ngeen am foofu Amérique dañ ne leen ne immigré ya fa ne dañ leen a war a indiwaat fii ci Sénégal que ne day génnee ay nit ñun ñu war leen accueillir ci Sénégal loolu bëgg nañ mu leeral ko ñu xam bu nekkente ni dafa bokk ci li ñuy wax un clause d'or ñu xam ndax vraiment ndax dañu war a ak attendre que ne dañu war a commencer déport les immigrés ñu ñibbisi ma rappeler juste président de la République que ne Donald Trump ca lañ ko fal moom ma nga ca parce que mi ngi naan America first défendre ay intérêt Amérique am na ci droit te ñun suñu intérêt mooy défendre aussi suñu intérêt réew te suñu intérêt réew dafa bokk ci la diaspora sénégalaise parce que lu nit waxadi nag soxna Umu Xayri diaspora bii dafa téye réew mi ci une bonne partie dafa téye ay kër day dugal xaalis diaspora bi li muy dugal ci xaalis moo ëpp fopp l'aide publique au développement bi ñu européens yi di jox xam nga aide publique au développement ñu bëri dañ ciy xaar gouvernement bi da koy xaar mu nekk une bonne partie cette aide publique là au développement li diasporés yi di dugal fii biir Sénégal moo ko ëpp 3 junni yoon donc diaspora boobu tey dafa représenter su ma koy méngale damay méngale moom américains yi dafa ne dafa bëgg ay ñu ubbil ko pour ay entreprise am ñëw ci réew mi exploiter mais ñun xam nga ñan ñooy pour lan la pour ñoom ñu am xaalis di yóbbu seen réew vrai ou faux entreprise yi fi installé bu ñu installé woo seen intérêt Amérique mooy
lu tax mu bëgg entreprise am installé wu ci réew mi parce que entreprise am yu installé wu ci réew mi ils vont faire de l'argent fii ci réew mi mais fan lañ koy yóbbuwaat du Amérique am nañ ci droit mais ñun ñan ñoo ñu toogal seen réew yooyu pour di dugal xaalis fii ci réew mi mooy ñu lay diasporate non mooy immigré yi kon ni entreprise yi bu ma ko nattablee les entreprises américaines wala occidentaux ni ñuy nekk ci réew mi di fi jël ci xaalis di yóbbu seeni réew noonu la ñu amee ñu nit en quelque sorte ay entreprises yu nekk ci foofu seen réew yooyu di dugal xaalis ci biir réew mi waa léegi kon na ku nekk défendre sa intérêt bu nekkente ne dañ ne les pays n'ont pas d'amis ils n'ont que des intérêts donc ñun suñu intérêt mooy suñu diasporé ya fa toog ci réew mi di dugal xaalis di dugal li ëpp l'aide au public au développement di dugal ci réew mi donc ñun suñu intérêt mooy n'est-ce pas ñooñu continuer di fa toog di continuer di ñu yóbbul xaalis vrai ou faux bien sûr donc kon kay ñun notre président buy défendre ñoom seen président am nañ droit défendre seen ay société mais ñun suñu président dafa war a défendre suñuy société diasporé mooy suñu diasporé donc dans ce cas là su nekkente ni président yaakaaruma ko sax nag parce que rumeur laa ko teg parce que bu dee dafa accepter jëlaat ay immigré fii ci réew mi mooy kon américains yi rek ay xool seen intérêt mais ñun suñu intérêt kenn lijjantewuluñ ko d'accord kon loolu bu dee dafa am waru ko nangu warul nangu ñuy jël di jàpp ay sénégalais yuy liggéey foofu nga xam ne sénégalais boo fa jàpp indi ko bu dee weer bu dee fukki dërëm sax daana ko yónnee Sénégal mais c'est le Sénégal qui perd en quelque sorte vrai ou faux kon bu dee dañu dipot ay sénégalais jàpp leen dugal leen ci kaso bi la première chose qu'il faut régler c'est de dire Donald Trump yow sama sénégalais yi nga jàpp bàyyi leen parce que ñii dañu amal njariñ suñu réew donc sénégalais yooyu amal njariñ suñu réew ñun kenn warul accepter ñu leen di indiwaat ci réew mi parce que bu dee fukki dërëm sax dinañ ko dugalaat ci keesum réew mi dinañ ko dugal ci benn famille dinañ ko jox kenn donc ñun très sincèrement dañ ñu war a am suñu njiiti réew dañ ñu war a défendral suñu intérêt Donald Trump liñ ko fale seen réew mi ngi défendre ay intérêt réewam donc ñu nit dañu war a suñu njiitu réew dañu défendre suñu intérêt kon bu nekkente ni accord boobu li mu wax moom mu ne nañu fexe ba jàmm am investir yi ñëw ci discours am laay wax ba léegi de moom moo ko wax démb ne nañu fexe ba investir yi ñëw ñu am jàmm waaye moom it na fexe ba suñu investisseurs ya ne seen réew ñoom tamit am jàmm foofu d'accord donc bu ñu amee jàmm foofu ñii mën nañoo ñëw mais ñii bu ñuy ñëwit nañu fekk tamit ñu régler le problème bi nga xamante ne mooy cette injustice là donc loolu mooy et ba léegi bu ma poursuivre ci waxam mooy que ne y a des sociétés yoo xamante ne tey jël na société civile bi woo na leen parce que boo xoolee liñ ko indil mooy compte rendu du dialogue bi amoon moom lañ ko indil bien sûr donc compte rendu dialogue boobu noonu dafa am beneen injustice man bu ma ci gis injustice ci compte rendu bu dialogue bi non ci dialogue boobu elle-même d'accord ban injustice nga ci gis d'accord dafa am ñoo xam ne dañoo àndoon ak ñun xeex dama ci citer rek ku mel ne Cheikh Omar Diagne moom wax na ni invité wuñ ko d'accord pour man am na ñu nekk ci dialogue bi ñu mel ne ay du ma tudd sax ay tur sénégalais yi xam nañ leen ñoo xam ne fii lañ fi taxaw démb ak bërki démb du ñu saaga ñoom bu ñu sañoon du ñu yegg si au pouvoir d'accord naa nga woo leen de parce que dañuy wax dialogue mais boo leen wooyee mënoo fàtte aussi ñi taxawoon xeex démb ñu tëj leen ci kaso bi ba yow nga bokk ñoom kaso est-ce que day nekk toujours ci ñi nga xam ne ñooy essayer de indi division ci biir gouvernement bi ak ay alliés démb ak bërki démb te foofu laay attirer attention monsieur le président de la république monsieur le président moytul ñi lay tàqaleeg sa ñoñu démb moytul ñi lay tàqaleeg sa ñoñu parti démb parce que parti bii nga bokk muy Pastef mooy parti bi nga xam ne moo la indi au pouvoir te parti boobu dafa war a gis boppam ci sa nguur tey parti boobu waxuma gis boppam mooy séddale non mooy les projets yi ñu porté woon
les projets de souveraineté les projets de justice et d'équité et que pour lu ñëpp bokk ñëpp jot ci parti boobu moo la indi au pouvoir donc bu la kenn indil ay théories yu bees ak ay réalités yu bees yoo xamante ni da lay tàqaloog ces idéaux là boo taxoon ay bakkan faatu. D'accord. Monsieur le Président. D'accord. fàttalikul ne. Oui. démb ak bërki démb dafa am ay nit ñoo xam ne dañ laa jël porté la à travers le président Ousmane Sonko kon tey amul benn te dama wax ne te soxna Xayra dama koy fàttaliwaat. Oui. dara gënul fort le contrat moral bi li ko lié ak ce parti là ak le président Ousmane Sonko dara gënu ko fort. D'accord. du institution du tous li ko gën a fort lenn kese la mooy le devenir du peuple sénégalais et ce devenir du peuple sénégalais là benn salut la mooy ñu porter les bases de ce projet là mooy ces projets de justice de souveraineté d'abord et d'équité parce que équité mi ngi tàmbalee ci su Donald Trump di défendre ay sociétés am yow nga défendre say doomi réew ya ne foofu ci dëkkam c'est ça l'équité. D'accord. bu Donald Trump nee damaa bëgg nga indi say société sama dëkk. Oui. nga ne ko amul benn problème dina ñëw de waaye yow it ñu représenté ay société sama réew. muy ay immigré di ay nekk ay diasporés nga xamante ni dañuy dugal xaalis fi ci réew mi ñooñ tamit sàmmal ma leen téyel ma leen bu dëgër. D'accord. ma téyel la. Oui. say société sama réew. D'accord. pour man. Mais Ada, est-ce que aujourd'hui la question dinañ koy résumer ci li nga xam ne moo nekk le cadre d'appartenance de parti politique parce que actuellement gis nañ ne li ñuy wax yëpp dañ koy centrer autour de Pastef mais est-ce que aussi ce cadre ne dépasse pas largement li nga xam ne moo nekk l'appartenance de parti politique parce que pour rappel comme ni nga koy waxee tout le temps day baax ñu daal di fàttali à l'époque par exemple ci époque 2021 bi y avait des personnes yi nga xam ne il n'appartenait pas au parti Pastef. Il y avait des personnes yi nga xam ne tey jii li leen taxoon a jóg moo nekk xeex injustice. Il y avait des personnes également yi nga xam ne tey jii li nga xam ne moom lañu jàppoon ne manque de démocratie maanaam suñ démocratie réew dafa nërmeelu. ñu ci bëri tey jii ñu ñëw ànd ci ak Pastef. tout comme bañ a bokk fi nga xam ne moo nekk Pastef. tey jii donc ci maasu Pastef boobu wala ñi nga xam ne tey jii ñoo porté woon le combat gis nañ ci ñoo xam ne amuñu appartenance politique mais rendre justice à la population sénégalaise ci li nga xam ne moo nekk les emprisonnements ci koppar gi nga xam ne tey jii niñ ko dénkoon dañ koo délapidé et tey jii ba mu yóbbu ñu ci dans un Sénégal boo xam ne économie bi kenn waxatu ko dafa daal di basculer tey jii est-ce que waruñoo focaliser foofu rendre justice à la population sénégalaise alors quand on parle d'une population sénégalaise yemuñu carrément ci li nga xam ne moo nekk Diomaye président yemuñu ci Pastef yemuñu ci PDS mais on parle de la population sénégalaise et la grande question qui se pose autour de tout ça mooy pourquoi justice n'est toujours pas rendue li nga xam ne tey jii moo taxoon mën nañoo jàpp ne les Sénégalais moo tax les 54,28% ñu daal di fal ñi nga xam ne ñoo nekk actuellement au gouvernement c'est ça la vraie question. dama d'accord ak yow. Oui. ci li nga wax pour répondre à ta question. Oui. La première phase bi nga wax ne parce que t'as l'impression que ni. am na ñoo xam ne dañ naan affaire bi du Pastef kese parce que ñeneen dañu ñëwoon jàpp ci. Oui. Je suis d'accord à 400%. qu'on doit travailler avec tout le monde. Oui. loolu mooy gis-gisu sax Pastef far parce que président Ousmane Sonko li mu wax dafa leer. Oui. dafa ne képp ku sa loxo set. da nga ñëw bokk ci projet bi kon on n'est pas en train de dire ku bokkul Pastef na génn déedéet. D'accord. C'est pas du tout ça le discours le discours mooy. Oui. il se trouve que ne. Sénégalais yi dañoo voté parce que à travers le projet Pastef. Bien sûr. projet Pastef lu mu wax. Oui. justice souveraineté. équité. Oui. parce que c'est un parti boo xamante ne dafa prôner. la souveraineté prôner le panafricanisme parce que bañ nañ ko ba parti bi dañoo changer turam nan lañ tudd Patriote africaine du Sénégal. mooy c'est un parti panafricain. donc li projet bi porté. Oui. li tax nit ñi adhérer sur ce projet dans ce projet là. lu tax ay nit dee ci mooy c'est cet idéal là et c'est ça qu'on a envie de rappeler que ne non buñ ko fàtte. Oui. Dire ça ne veut pas dire on va exclure celui-ci ou celui-là. Dire ça ne veut pas dire nañu écarter telle ou telle personne déedéet. Dire cela veut dire que ni dañuy rappeler le président de la République. nañu nit ñi dañoo dee ñii fal ñu ci lan ci bu ñu faloo
képp ko defoon lu jaarul nañ ko lijjanti. képp ku jëloon alalul réew mi te tegu ko ci yoon nañ ko lijjanti. képp ku nekkoon ci poste di def naka sudul noonu nañ ko lijjanti. képp ku nga xam ne dafa rey nit nañ ko lijjanti. képp ku emprisonné des personnes 2000 personnes d'une manière illégale nañ ko lijjanti. c'est aussi simple que ça. pourquoi c'est compliqué pourquoi ba léegi loolu amul. pourquoi tey la justice mënuñu ko rendre pourquoi ñi ci defoon ay lu jaaduwul mënuñu ko def mais c'est loolu la ñu wax. mais dire ça ne veut pas dire nañu exclure telle personne dire que ne ku loxo set da nga war a ñëw kon amuñu envie gis ñoo xam ne seen loxo dafa salte ñu nekk ci gouvernement bi amuñu envie gis ñoo xam ne dañ doon taxaw naan dóor leen wala def leen lii ñoo ñu nekk ci gouvernement bi amuñu envie gis ñoo xam ne par ricochet dañ leen doon utiliser pour faire du sale boulot ñu nekkaat ci gouvernement bi gis ñu ñoo xamante ni tey soutenir ñu au dernier moment la ñu ñëw. xam nga raaxaloo ci mbir mi di dugg ci biir gouvernement bi parce que ñooñu duñ la liggéeyal dañu waxante dëgg. gis nga xoolal loo bëggul xool. yaa ko bëggul xool mais bu ñu waxantee dëgg kese. gis nga yaru noonu du damm umu xayri yaru noonu du damm de te bu ñu fàttali ko ne Macky Sall avant muy dem. dafa nommé ay nit dugal leen. dafa dugal loolu man pour man c'est des pièges yu mu def. te bul fàtt les derniers moments. au dernier moment. buñ ko fàttee dafa dugal ay nit loo xam ne amu ci woon droit nommé ay personnes boo xoolee certaines personnes sax boo xoolee ñi ngi nekk ci plateau télévision yor yenn émissions yi yor làmmiñ bu rëy te Macky Sall moo leen nommé au dernier moment dugal leen ci ay institutions heureusement y a certaines institutions dañ koo daanelaat pour dire vrai xam nga. donc pour dire que ne tey te kiiwu lettre maître Clédor Sy bi dafa résumer lépp. dafa ne. bu ñu fàtte ne révolution bi ba mu tàmbalee c'est des anti-impérialistes ak ay panafricains ak ay des hommes pétris de vérité ñoo jug jàpp ci combat bi xeex ko ba mu jeex. te nee na mënoo mener une révolution mu yegg tant que gouvernement bi fi nekkoon ñi ngi yor ay éléments ci biir ba pare nettoyer woo loolu. mënul nekk te loolu c'est une question de bon sens. alors loolu Sénégal yëpp xam nañ ko. oui. d'accord maintenant la question est parce que boobu ba tey gis nañ ñu naan ñu ci bëri tey jii ci gouvernement bu Macky Sall lañ nekkoon tout en sachant que képp ku bokk ci Macky Sall tey jii mënoo liggéeyal gouvernement bi fi nekk loo xam ne liggéey bu yegg lay doon wala rapidité bi nga xam ne bëgg nañ ko du ci am entre autres mais si bu fekkee ne ces personnes sont détectées qu'est-ce qu'on attend à les faire sortir du gouvernement bu fekkee ne xam nañ ne ñooñu ñoo yéexal liggéey bi. c'est la question que je me pose. Exactement oui. te loolu peut-être dinañ ci ñëw suñu deuxième partie parce que le président Ousmane Sonko wax na. il en a parlé. donc suñ dinañ ci ñëwaat dinañ ñëwaat ci loolu. donc le vrai problème mooy il faut être intelligent gis nga nit. da ngay muus tuuti da ngay yeewu tuuti du luñ la wax rek nga gëm da ngay xam ne yow soo bëggee man li may yàgg di wax rek mooy. man du ma bokk ak jaar néeg de. dindi nañ dangar gi léegi dootul màtte. day màtteeg du màtte. yii soxna Oumou Khayri. man doo jël risque boobu. ma ne fanaan ci wóorul. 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 donc c'est ça en fait pour avancer. je pense que ni il est temps quand même que le président de la République prenne ses responsabilités. dëgg la nit la boo xam ne bëggul interférer ci justice c'est très bien. mais aussi il faut prendre tes responsabilités pour demander à la justice de faire son travail. c'est aussi simple que ça. d'accord. mu ngi noonu am na solo bu baax a baax Adama bu ko defee rek ñu daal di addu yi tamit jëm ci li nga xam ne moo nekk demub président Diomaye foofee ca Bénin comme ni ngeen ko gisee niki ci suba donc en compagnie de son premier ministre encore une fois les images parlent donc moom Elimane Diouroune ji di Ousmane Sonko moo ko daal di gunge ba mu yëg ci avion bi mu daal di départ donc loolu yaakaar naa ne day revenir ci li nga xam ne moom lañ fi wax sànq ba tey il y a pas de dualité entre le président de la République et son premier ministre donc comme li nga xam ne moo nekk comme toutes les tournées yi nga xam ne moom njiitu réew mi ma ngi koy def comme bi mu demee ci Côte d'Ivoire bi ñu demee feneen ak feneen niki tey nag ñu daal di xam leen rek day dem foofee ca Bénin comme ni nga ko gisee ci image yi aada donc c'est le premier ministre qui a accompagné son président de la République pour mu mën a yéeg la nga xam ne moo nekk picc mi rek ngir mën a dem foofee ca Bénin ngir amal fa ay liggéey yu am solo. dafa rafet. dafa rafet li mu def nii day fa rafet ñoom ñaar ñëpp xam nga démb rek ñu ngi wax émission bi fii ñu ngi ci wax ne. ceux qui cherchent à les attiser maanaam ceux qui cherchent à les diviser ñu toog socc seen bëñ ba mu rafet ba mu naes fas yéene ree j'espère que duñu mës a ree
et que je pense que ni président que ça soit président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président Ousmane Sonko ku ci nekk t'es monté à la hauteur des attentes du Sénégalais. wax nañ ni même parce que moom lay mu wax sànq rek dañ ne su dëngee dinaa ko woon ne ko sama rak kaay toog bul de ko ne kaay toog nii. wax nañ fii ne ban mag ak rak ñoo dul jàppante. wax kenn amu ko. ban nit sax réeroo dina ci am. jëkkër ak jabar sax da si am mais su amee mooy l'intelligence voudrait que ñu toog waxtaan. se retrouver. et c'est ça qu'on a l'impression que ni dina am te on a l'impression que ni tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. dina taxaw wax ak justice bi ne ko defal sa liggéey. dina gérer affaire bi ba nga xamante ni dootul am. problème dootul am parce que le plus gros problème président Ousmane Sonko wax na ko le problème benn problème la y a une crise d'autorité y a un problème d'autorité su nekkente ni ñoom ñaar gis nga leen nii ñu ànd nii dem kii gunge ko mooy ko ne ku ci nekk am nga volonté mettre de l'eau dans ton vin pour que ni jàmm am te lii nag jàmm Sénégal la de lii day tax ne sénégalais yi nañu xam ne ils ont des hommes d'État à hauteur des attentes du sénégalais kon nag ñun sénégalais yi ñu ngi toog di bàyyi xel di leen ñaanal di leen tàccu di leen encourager ci lii yoon bi nga xamante ni moom lañ jël mooy yoonu réconciliation yoonu jàmm muy yoon bi nga xamante ni mooy yoonu intérêt Sénégal di ko ñaanal nag tukki jàmm président de la République demal ci jàmm ñëw ci jàmm allahumma amiin moom lañ koy ñaanal suñu njiitu réew mi daal di dem ni ki tey rek fa nga xam ne moo nekk ca Bénin ngir liggéey yi nga xam ne moo jëm ci wàllum inter-état ak lépp lu ñeel li ni mel ginnaaw loolu tamit rek dañuy des dans le siège du cadre de la dualité entre ki nga xam ne moo nekk que tout comme ni ñu koy waxee sànq ba tey diggante premier ministre bi ak ki nga xam ne moo nekk son président de la République ca loolee nag njiitalum assemblée nationale bi di El Malick Ndiaye daal dinay addu rek daal di ci jëm et tout compatriote tous les patriotes moom la mu xam le mooy y a pas de dualité te yaakaar naa ne tey jii l'intérêt de tous les Sénégalais moo nekk ñu war a focus ci leen mooy li nga xam ne day jëmale Sénégal gi kanam waaye également gis nañ ko sax mu daal di souhaiter li nga xam ne moo nekk un excellent anniversaire donc au pro comme ni ko gars yi di waxee Ousmane Sonko nekk waa ji day anniversaire tey. waaw ñu profité ñu souhaité waale ko joyeux anniversaire happy birthday monsieur le premier ministre happy birthday monsieur le président du parti Pastef dundal li ñu koy waxeeti 100 ans sans ordonnance dundal te pour mu mën a dund nag il faudrait que ni jëm xam naa ne li ne ci xolam mooy na réew mi jëm kanam xam naa ne moom loolu moo koy dundal moo koy nooyil ñu ngi la koy ñaanal di ko ñaanal suñu bopp ndax bu réew mi jëmee kanam suñu njëriñ la ñun ñëpp happy birthday Mr Président donc El Malick aussi je pense que ni rôle am la def en tant que deuxième personnalité de l'État son rôle dafa écourter son séjour à Paris c'est très bien ñëw pour interférer ci li nga xamante ni mooy voilà malentendu bi fi amoon malentendu laay wax pour essayer de voilà rabibocher les deux côtés je pense que ni macha allah et donc li ma déglu ci discours am li may lire ci li mu bind lépp dafa am ñaari mots yu ma ciy retenir muy ban ak ban mooy loyauté il a parlé de loyauté la loyauté mais c'est primordial ça rejoint ak li may wax ne le contrat moral la loyauté maanaam gore ñun gore lañu wax loolu lañu xam Sénégal dañoo war di gore gis nga ànd gore moo ko lal gis nga tous ces trucs là moom laa wax man pour man c'est le plus important El Malick da si ñëwaat El Malick dafa ne loyauté dafa war a nekk ci seen diggante suñu biir te gis nga bu loyauté amee maanaam lu ñu song dañ koy daan loyauté moo ëpp solo li may wax ni la constitution même loyauté moo ko ëpp solo parce que cette loyauté là maanaam ci lañ mën a ànd ba nga xam ne kenn du dugg suñu diggante parce que boo dee dama loyal la mu mi xeeri kan mooy dugg suñu diggante kenn du dugg suñu diggante deuxième mot bi ma retenir mooy la parole donnée kàddu gi ñu joxe mooy gor ca wax ja loolu laa retenir man ci discours am kon nit nañu loyal ci au président Ousmane Sonko nañu fàttaliku kàddu ga ñu waxante woon mooy le contrat moral soxna Oumou Khayri d'accord c'est la chose la plus importante mooy la ñu toog waxante ko ñoom ci seen biir fële ca Cap Manuel ñoom ñaar rekk ko xam
te président Ousmane fàttali na leen ko de nee la ñu toog waxtaane kenn fekkewu ko man ak ñoom rek ko fàttali te El Malick ba mu cóolee ba cóol ñoom ñaar ñu wax ci El Malick la woo seede El Malick fàttali na loolu ci bindam. loolu laa ci retenir mooy la loyauté ak faut pas oublier la parole donnée et les promesses yu ñu jox sénégalais yi li ñu dig sénégalais yi dig leen ne leen bu ñu jëlee réew mi injustice dina fi jeex. lu waay lekkoon di nga ko guqi lu waay leboon di nga ko fay lu waay détourné woon di nga ko indi du loolu lañ diggoon sénégalais yi ça fait partie des paroles données yi nga xam ne y a des paroles données entre eux et y a des paroles données aux sénégalais y a la loyauté bu war a nekk entre eux ba kenn du ko leen dévier ci seen comment ça s'appelle ci seen projet ci li ñuy liggéey mais aussi il faut ñu xam la parole donnée entre eux et ces paroles données ak loyauté gis nga bu ñu yàlla dimbale woon ba ñu def ko maître mot ñu téye ko mu nekk li nga xam ne mooy seen livre de chevet lu nit mun a ñëw wax leen ñu ne ba ñu wéetee ñun ñaar ba mu mettee gis ñu woon kenn ñun ñaar la woon te ba mu cóolee ba cóol ñu ne mënatuñoo yegg ñun ñëpp fi lañ yem population sénégalais bi kenn rek a des xanaa Diomaye nañ ko tingoom mu aj affaire bi dañ koo jël tingooñ bu ñu fàtte mukk bañ koy timboon luñ ko wax ne ko boo dugalee bal ba pare la nga war a def bu ko fàtte kon ci discours El Malick Ndiaye ci texte bu mu bind loolu laa ci jàpp man loolu laa ci mën a wax bu ñu fàtte mukk la parole donnée et bu ñu fàtte la loyauté parole donnée et la loyauté et c'est important la ñu diggante sénégalais yi ne sénégalais dinañ def lii dinañ def nii dinañ jaar fii dinañ def lii dinañ def lii la ñu dig pendant 10 ans ñu leen di dig souveraineté di leen dig équité di leen dig justice di leen dig lu ñëpp bokk ñëpp jot ci buñ ko fàtte ça c'est la parole donnée buñ ko mës a fàtte te bu ñu fàtte ànd bi ànd nawle la il faut que soit loyal l'un envers l'autre et c'est important. mu ngi doon am na solo bu baax a baax bu ko defee rek Ada ñu daal di àddu itam jëm ca la nga xam ne moo nekk réunion bu gouvernement bi amal ni ki démb foofee ca primature ka ko jiite nag du kenn ko dul Elimane Diouroune ji le premier ministre Ousmane Sonko daal di dikkaat ci li nga xam ne également moo nekk lii di lenteur liggéey bi am au sein du gouvernement wala sax au sein des ministères alors tey jii li ñu déggaat mu wax ko rek mooy la mu waxoon démb kenn ku ci nekk ci ministre yooyu maanaam ci jëwriñ ji poste boo mën ci nekk na nga jël sa ay responsabilité te kenn ku ci nekk nag tâche bi ñu la mënti jox bu amee retard tu seras le principal responsable donc Ada yaakaar naa ne lii day revenir ci li nga xam ne moom la fi waxoon ci fan yii ñu weesu kenn ku ci nekk jëlee sa responsabilité waaye lañ la dénk nga daal di koy mate ca délai ba nga xam ne nag surtout ci lañ la wax ne na nga ko war a amal. Le président du parti PASTEF président Ousmane Sonko. ñu koy wax le premier ministre du Sénégal. dafa teel a maninam il a pris ses responsabilités. il a envie d'accélérer. nit ñi dañuy wax woy dafa yàkkamti woy dañ ko yónni yàkkamti ko peuple bee ñu yónni yàkkamti leen te du question de yàkkamti et il est temps parce que mënoo ñëw à 1 an et quelques ba nga jëlee pouvoir ba les 14 mois 15 mois donc te affaire yi bougé wul faut être honnête bougé wul et que dafa li mu président wax démb remarqué nañ ko y a des lenteurs administratives qui ont dû avec beaucoup qui différentes li am na ñoo xamante ne dañuy saboter am na ñoo xam ne mooy li ma wax sànq dañoo nekk ci biir administration président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jamono yële wax na ko nee nañ dafa am des lenteurs administratives on a un problème d'administration bu ma dégloo nag le premier ministre le PM démb wax na ci blocage yi am les blocages administratifs. Mais quand on parle des blocages, pourquoi il doit y avoir des blocages? Parce qu'il y a des personnes qui bloquent. Pour lan loolu day ñëw ci liñ doon wax ne am na ñoo xamante ne dañ fi nekk liggéeyaluñ Sénégal mais ils sont au solde d'autres personnes. Pour quelle raison? J'en sais rien. Parce que nit mënoo woyee di ndax benn weccit bañ lay jox wala soxor ba nga soxor bëgg kii échoué ba tax na nga ne indi ay problème de blocage ci administration bi. Donc il a parlé des problèmes de blocage yi ci nekk. wax na blocage yi ci nekk. wax na aussi des lenteurs administratives qui sont dues quand même au format de l'administration baaxul.
format administration bi moom. démb rek laa si waxtaan ak sama benn gain maa ngi koy bigg Pape Mody nekk voilà ci wàllu enseignement directeur des grandes écoles fële ca Canada. mi ngi en vacances au Sénégal démb xam nga moom ñu ci waxtaan lu yàgg. d'accord mu koy expliquer nag ñu ci waxtaan li ci système bi nga xam ne mooy système administratif bi nekk Sénégal. parce que y a des lenteurs administratives. ce système là c'est un système Frenchy bu ñu français yi tegal boo xam ne dafa bëri ay wiiri yoo xam ne da ngay xaar kii war a ñëw xaar kii pour maanaam pour bu ma ne Oumy Khayri jox ma kaas bii rek da nga naan non Ndeye Astou fi teg ñu wooyu Ndeye Astou ñëw ne non Falloo ko fi teg ñu wooyu Fallou ñëw ne ma xujja ñi nga ko fi teg attente bi yàgg lool mais mu yàgg ci loo xam ne jox ma kaas bi rek. donc pour dire que ni système administration sénégalais bi il faut le réformer heureusement premier ministre wax na ko démb. il faut le réformer en profondeur parce que c'est un système dama xool Burkina jamono yële xam nga nu ñu def. même la justice leur système dañoo voté presque plus de 900 et quelques lois pour dindi affaire yi nga xamante ne day yéexal administration bi noonu la amee ci justice bi. noonu la amee ci domaine yëpp de l'État. il y a des lenteurs administratives ma ne il faut être pragmatique. des lenteurs parce que waaw t'as un DG t'as un autre hiérarchie ngay xaar kii di xaar kii ci lenn loo xamante ne xoolal mën nga koo def en fraction de seconde ku nekk war a jaar wax ci sa xalaat et t'en as même pas besoin et loolu mooy créer certaines lenteurs administratives et donc moom nee na il faut régler ce problème là et le PM il a parfaitement raison et man je suis d'accord à 400%. il faut régler ces problèmes de lenteurs administratives là donc et pour régler ces lenteurs administratives là wax na ne y a un projet de digitalisation nga xamante ni boo paree boo dugalee liggéey ñëpp a koy gisandoo. ñëpp ciy jotandoo. comme ce qui se passe à l'Assemblée nationale. donc il faut régler ces problèmes administratifs maintenant foofu dama ci interpeller. il faut aussi administration bi xam ñan ñoo yor ay données parce que jël say données jox ay sociétés étrangères nga xam ne lu xew sa biir réew dañ koy xam. loolu aussi c'est sol sa xaftaan ba pare solo tubéy bu ñaari waat di wax nga ne ko pëng ci kaw sax pour la langue. dana nar a doy waar. donc il faut aussi. loolu aussi nañ ci réfléchir bëgg aussi voilà loolu c'était une parenthèse bu mooy ubbi. et donc je suis d'accord ak moom à 400%. va falloir régler le problème des lenteurs administratives tey benn papier pour ñu signer la ko rek problème la. circuit bi. problème la day jaar nii ñu naan dafay wiiri rek tambaambaalu wëndeelu ci administration dafa war a doy soxna Oumy Khayri donc à un moment donné il faut arrêter. donc leneen lu ñuy retenir. ci li mu wax démb. il veut lancer les projets. yi nga xamante ils étaient en attente et avant ma ñëw ci projet yi nekk en attente aussi pour mañ ko fàtte. wax na il faut accélérer les projets. nee na projet yi nañ ko accélérer ba pare nee na mi ngi koy xaar ci bureau compte rendu yi mi ngi xaar bureau sur 30 jours nee na 30 jours laa leen may nee na projet yi ñu lancé yëpp mais nee na may naa leen 30 jours indi leen copie yi ultimatum la jox gars yi mooy dëgg neen leen devoir laa leen jox indi gaaw leen def ko indi seen copie yi na gaaw ma ñëw corriger parce que lui il a envie d'avancer. Et je le comprends parce que wax na ko nee na mooy porter le projet le porteur moral du projet bu coolee moom la ñuy wax du ñu wax kenn donc moom foofu la nekk nee na les projets en attente aussi dañ koy exécuter léegi ci nañ ko commencer liggéey nee na bu jaree sax ñu jël ay cabinet privé ñu commencer xool ci les projets yi nga xamante ne ñooy les projets en attente. léegi nag ci fin bi. wax naa gars yi nee na leen lépp li nga xamante ni les projets yi nekk di daw. fépp fu mu bloqué. dinañ ko lijjanteeg yow képp ku fi bloqué ku fi tegati conc. ci projet bu mënti doon dinañ la identifier te dinañ ko lijjanteeg yow kon les bloqueurs de projet. déglu ngeen PM bu baax li mu wax nee na képp ku fi ñëwati bëgg ne di bloqué ay projet di yéexal wala ngay wiiri bëgg a wiiri wëndeelu tambaambalu di nga ko digaaleeg moom te ñun ñiit dinañ ko jàppale ci digaale boobu donc loolu wax na ci nee na il va prendre nañ jël nañ seen responsabilité ci loolu beneen bi nee na
chaque ministère. dinañ ko defal feuille de route am. di ko surveiller nag comme du lait sur le feu. surveiller. képp ku ñu jox liggéey. dina la jox liggéey ba pare topp sa ginnaaw. lii nag mënoon naa ñàkk ndax ku ci nekk waroon nañu am ay institution yoo xam ne. maanaam man de wax dëgg yàlla man li ma gën a bañ sama àdduna mooy ku topp sama ginnaaw di ma surveiller. pour man gàcce la mais ñoom l'administration. comme nanguwuñu demal seen bopp daa bana dem. mu ñëw taxaw ne da ngeen dem par force du ngeen fi Ahmed Ndiaye de. ndax maam bi par force. donc moom nee na il faut affaire yi dem et su da nga koy comprendre ba pare da nga koy yërëm bëggul lu dul liggéey bi dox bëggul lu dul ñu dem. le charge de la responsabilité. mais c'est ça aussi il a pris ses responsabilités. ni PM jëlee ay responsabilités nag na ko DG bu na jëlee sa responsabilité. na ko chef de secteur bu ne jëlee sa responsabilité na chef de projet bu ne jëlee noonu sa responsabilité na responsable bu ne de secteur jëlee noonu sa responsabilité na ministre bu ne jël sa responsabilité pour réew mu dem parce que nag dinañ toll foo xam ne moom ku demul ñu ne diwa demul ku bloqué ñu ne diwa bloqué wul ku liggéeyul ñu ne diwa liggéeyul kon loolu yëpp nag mën naa ñàkk nañu suturaalante parce que nit nag bu amee sutura moo ko may boppam. na ku ne def la mu war a def. mu ngi noonu na kenn ku ci nekk def la nga war a def bu ko defee rek liggéey bi daal di jaar yoon waaye lenteur yi nga xam ne moom Elimane Diourogne daal dina ko ci nemmeeku amaana dootu ci am juste pour terminer ak li nga xam ne moo nekk l'actualité au cœur du pays dañuy dem au niveau international ak la nga xam ne moo nekk donc conseil des ministres ba nga xam ne amoon na ca UEMOA alors lañ ca nemmeeku Adama Fall moo nekk li nga xam ne moo nekk les pays de l'AES ont claqué cette porte alors on se pose la grande question à savoir le pourquoi tey jii ñoom ñu daal di gedd parce que noonu lañ ko mën a tuddee ba daal di génn daal di woon ginnaaw ñi nga xam ne ñoo nekk conseil des ministres boobu loolu. dañoo lire ci journal bu dee fàllu mën na ko teg bu dee moo nekk ci technique bi. certains journaux titré ne les pays de l'AES ont claqué la porte. Les ministres des pays de l'AES ont claqué la porte des réunions de l'UEMOA. l'UEMOA ñu fàttali ko moo yor suñu koppar. voilà comme ni ñu ko gisee ci image bi. waaw ñoo yor suñuy koppar. ñoo yor suñu l'UEMOA mooy voilà lëkkaloog banque yi nga xamante ni tey. ñoom ñoo yor suñuy koppar di ko caytu réew séq ko ñun ñu séq ko réew yi nga xam ne ñoo yor CFA. séq ko. li indi problème bi nag mooy. xam nga dañu am présidence yoo xam ne day tourner. comme Union africaine. ni muy amee présidence buy tourner. UEMOA dafa am présidence buy tourner. d'accord yàlla dafa def nag mu tourner ba war a ñëw ci ki nga xam ne moo war a nekk président bi bii yoon. muy le président Ibrahima Traoré bu Burkina. d'accord mu nekk bokk ci état du Sahel. te ñoom it dañoo bokk ba léegi ci zone CFA génnaguñu. même bu nekkente ni for nañ ci wéewu bëy ne taxawal nañ seen banque dugal nañ ci 500 milliards bay waaj a créer seen xaalisu bopp. d'accord mais ñoom pour l'instant ba léegi ils font partie de l'UEMOA. donc ba léegi ñi ngi bokk ci l'UEMOA donc banque boobu noonu di l'UEMOA. ci organisation boobu. nga xamante ni ku koy jiite da ngay tourner président de la République la bi yoon tuuru Ibrahima Traoré mooy jot. d'accord ki nga xam ne mooy président. bii Côte d'Ivoire. muy Alassane Ouattara. ne ko doo ci dal. lu kenn comprendrewul parce que bu nekkente ni par tour la. li yoon kay mooy nga bàyyi ko mu ñëw toog mais lan moo tax président Côte d'Ivoire ne ko Ibrahima Traoré doo toog. te moo war a toog parce que Ibrahima Traoré dafa ne. parce que li ma wax ni muy fonctionner mooy. ci seen activité yi ñuy def dañuy rendre compte France. parce que France moo garanti xaalis yi moo ñu téye ba léegi moom dafa expliquer ne buy toogee du rendre compte France ci suñu gestion parce que suñu xaalis la. ci kaw loolu le président bi nga xam ne mooy président Ouattara ne ko joxe vétoom donc nag ci loolu dina toog ak du toog ak coow li bëri ci ministère yi fa nekkoon. ñu ne ko ñu dindi présidence su Ibrahima Traoré. Burkina gedd ba Burkina geddee génn. Mali topp ko génn.
d'une manière naturelle. Niger aussi topp ko génn. ñoom ñett ñoo formé pays de l'AES, ñoo formé seen pays de l'AES génn. lii mooy wax ji. donc lii moo lay wan ne ñun aussi il faudrait que ñu revoir nos politiques monétaires parce que nos politiques monétaires Ouattara moom c'est normal parce que c'est un pour man moom France da ko fi nekkal moom booy French la nëbbu ci dara xam nga. bañ nañ ko ba nga xam ne dañuy créer ECO génn ci ECO nga xamante ni projet wu pays africains yi la woon. ba ñuy naan dañuy changer franc CFA pour indi ECO. mu xamante ni des banques de l'UEMOA ñoo ko créé woon. Ouattara fee ne la tëb génn moo ànd ak Emmanuel Macron jël projet ba aaki moo ko bokk ko te yéen a ngi fàttaliku loolu. donc Ouattara moom. nëbbul ne c'est un élément de la France. donc moo tax it ils défendent les intérêts de la France moo tax te ñun intérêt France suñu intérêt nit mënul wax ak waane ba nit ñu benn la. du benn parce que dañu am problème mu garantie dañu am problème mu voilà du benn c'est pas les mêmes intérêts. donc moom nag bettuñu donc kon ñun suñu zone yi nga xam ne ñoo téye CFA. di dunde CFA téye suñu économie c'est à nous de réfléchir ci ay plans yoo xamante ni comment on peut y aller xam nga créer loo xam ne ñun parce que tey les banques. suñu économie du mën a dem xam nga lu tax. parce que les francs CFA les banques yi nga xam ne ils se soumettent à l'autorité des normes françaises et ces normes françaises là tey boo bëggoon a financer un projet boo xam ne day dem ci wàllu souveraineté mais doo am xaalis kenn du ko financer. lan moo tax. waaw mais parce que seen intérêt nekkul ci ñun suñuy projet de développement dem. d'accord. donc pour une simple et bonne raison tey tous les projets yi nga xam ne dañ koy bëgg a financer. mais dañ ñu koy refuser lu dul benn lu dul ñaar. les projets des grands projets des barrages les grands projets de souveraineté. ils nous ont toujours refusé ça les projets yi nga xamante ni tey boo xooleente ni imaginez les pays de l'AES. ñi ngi bëgg a indi seen comment dire nucléaire bi nga xam ne Russie moo leen koy jox. mais ces banques là ils ont refusé de le financer ba ñoom ñoo koy financer seen bokk à travers seen or bi ñu yoral seen bopp. donc pour dire que ne. ñun suñu intérêt mooy nañu réfléchir ci noo xamante ni noonu la ñuy waxee du dokk du yomb nag. parce que boo xoolee même les pays de l'AES bi ñu génnee il a fallu un peu de temps pour ñu créer seen xaalis waxuma lu yomb la. mais il faut ñu commencer di ci réfléchir. di xam yan levier lañ mën a activer pour mën a un jour ou l'autre génn ci lii. parce que nag wax dëgg yàlla. France du woo Sénégal naan ko kaay bokk ci ni ñu xool ni ñuy gérer suñu euro. du woo benn pays africain. di ko wax kaay xool ni ñuy gérer suñu euro donc ñun aussi on a des comptes à rendre à personne parce que les pays doivent être souverains. donc loolu moo indi problème bi nga xam ne. am nañ ko fële ca réunion ba yeggul. ba nga xamante ni parce que juste tout simplement dañoo bëgg a refuser la présidence de l'UEMOA au président Ibrahima Traoré. mu ngi noonu am na solo bu baax a baax Adama comme ni ngeen ko déggee les pays de l'AES qui sont composés du Niger du Mali et du Burkina Faso ñoom ñooñu nag dañoo claqué li nga xam ne moo nekk cette porte comme ni ko Adama expliqué parce que kii di capitaine Ibrahima Traoré moo waroon a jël li nga xam ne moo nekk boobu lépp présidence waaye Ouattara dafa donc nekk contre li nga xam ne moo nekk bi lépp décision waaye ndax jubóo dina ci amam déet ndax ñii di les pays de l'AES dinañ delluwaat foofu am déet en tout cas c'est une grande question qui se pose. Alors bu ñu jógee ci loolu Adama on va terminer ak li nga xam ne moo nekk donc l'Ukraine et la Russie waaye bi yoon dañ naan sax li nga xam ne moo nekk Kiev Ukraine ak ki nga xam ne moo nekk États-Unis bu Donald Trump. Alors Ada on a fait cette remarque wala sax gis nañ sorti Trump bi nga xam ne def na ko niki démb addu rek jëm ci li nga xam ne moo nekk arme yam waxoon ne da koy daal di dakkal du ko jox waa Ukraine toog ba mu daal di koy neex mu ni damay jox arme waa Ukraine lan moo waral changement bi ni mel on veut vraiment savoir mais tey jii lan moo tax également ki nga xam ne moo nekk Poutine donc ki mu daal di refuser li nga xam ne moo nekk suspendre wala daal di dakkal guerre bi diggante moom ak ki nga xam ne moo nekk Ukraine wala sax bañ a ànd ci accords yi nga xam ne moom Trump daal dina koy teg mu nekk donc mbir mu day war encore diggante Ukraine Russie waaye ak ki nga xam ne moo nekk seen diggante ak Donald Trump. waaw je pense que ni le vrai problème mooy. oui. Y a un problème de confiance xam nga Donald Trump. maanaam boo xool problème mu kóolute. kañ d'accord. parce que Donald Trump. oui. bi muy nekk di campagne dafa wax fu ne bu ma faloo guerre bi jeex
bu ma faloo guerre bi jeex. Amérique léegi dañoo sonn ci guerre yi xam nga. dem di guerre yi dul jeex dañoo bëgg def business d'accord ne. ci benn fan sax mu jeex dem ba mu jóge mu ne ci 100 jours d'accord. mais sauf que moom waxtaan bu mu am ak Vladimir Poutine. convaincrewul Poutine. convaincre ko. maanaam waxtaan nañ waaye Poutine daal daa mel ni da ci am xel ñaar. boo déggee lu muy wax naan Poutine il est gentil waaye lu mu wax du dëgg te moom moo waxoon li mu wax teggeeku. boo xoolee dafa ne Poutine il est gentil parce que waxtaan naag moom pour accord il y a 1 mois daal amul dem waxaat naa 2e fois wax naa kat ba ne wax naa ak moom 4 yoon. waaye heure bu waxee ak moom rek du am saafara. de su foofu mu bëgg fa indi benn remarque bu ndaw. muy ban daa mel ne Poutine daa mel ne Trump. arrogance am beeg maanaam ni mu mel ak arrogance am ak xam nga yabaate gu mu yabaate ak ñàkk respect yu mu raakee daa mel ne benn nit rek la respecté. muy kan muy Poutine man loolu lay seetlu en fait quand je regarde que ni Donald Trump wax bu ñagas sax du ko yëkkati di ko tekki Poutine day mel ni ku yërëmtalu ci kanam. mbaa di Poutine day dóore. xaw ma day dóore de waaye dóor na ko. en tout cas neexu la ñeme. non parce que damay yàgg wax ne Poutine. da leen a xam parce que c'était un élément du KGB. il est renseigné ultra renseigné. dafa xam da leen a comprendre parce que xam na ni j'ai l'impression que ne man boog xam na ni maanaam Donald Trump boo waxee ak moom ba tënkit. wax ja wóorul mu taxaw moom mënul gëm Donald Trump ci ay kàddu ñun ñooy gëm ñu leen di gëm ci ay kàddu. mais Poutine gëmu ko ci ay kàddu parce que. Poutine lu muy gëm yal na ko yàlla yërëm sama yaay da doon wax naan nit melul nu muy waxee mais nu mu jëfee la mel. da leen di xool ci seen actes yu ñuy posé te actes yu ñuy posé ça acquiert pas confiance en fait parce que boo waxee lii tey suba nga wax lële. boo nee di nga def lii tey suba nga dem def dale génnaat ko parce que lii ak nii gis nañ ko ci diggante Iran. ak Israël. gis nañ ko ci diggante Israël ak Palestine. gis nañ tey États-Unis nu muy doxee gis nañ ko depuis son histoire l'Amérique a toujours fonctionné comme ça donc ñoom. li nga xam ne tey li mu Donald Trump li mu yaakaaroon ne bu toogee waxtaan ak Poutine dina ko déglu rek parce que Poutine dafa wax démb aussi. dégg naa benn kii bu déclaration déclaration bu mu def. dafa mere américain yi ci benn pet parce que nee na. am na benn délégation boo xam ne dafa jóge Amérique ñëw délégation bi mu ñëwee déjà dafa wax ak les gardiens de la frontière xam naa douanier yooyu la ñu am foofu benn altercation. il s'est mal comporté. Poutine nee na recevoir na cette délégation là parce que y avait déjà le protocole changé wuñ ko mais nee na bi gars yi ñëwee toog ñoom ñu wax ba pare moom waxul mu jóg dem daa am fula. parce que cette délégation là ils ont manqué de respect à un agent de la douane Poutine loolu la expliqué donc moom Donald Trump dafa agacé wu parce que xam naa dafa yaakaaroon ne ni muy naxee ñëpp mën na ko nax Poutine dafa agacé wu dafa mer parce que dafa mel ne xam-xamam dafa ñeer parce que boo déggee mu wax sax nga dafay mel ne ku jaaxal naan lii daal xamatuma ci dara man noonu laay tekkee ay waxam. ak ses sorties. parce que boo dégloo sax bu mu xoolee bu mu toogee que fii nii ci conférence bu mu des démb. dafa ne waaw Poutine wax naa ko benn wax naa ak moom ci comme woo naa ko ci néeg woo naa ko ci ruq woo naa ko fu ne. mel na daa sonn ci wax ji. nee na sonn naa ci wax ji comme léegi sonn naa ci wax ji nag. damay armer Ukraine léegi nag il faut que ñu xam lan moo tax Poutine comment ça s'appelle Trump ne léegi day armer Ukraine moo waxoon ne dootu leen armer léegi changé na avis lu tax lan moo waral changement boobu parce que Donald Trump Poutine ak son armée dañoo teg loxo ci mine de lithium bi gënoon a mag fële ca Ukraine mu bokkoon ci accord bi démb wax nañ ko fi sa waay teg na ko bu dee fàllu amaat na ko gisement de lithium bi gën a mag ca Ukraine ba nga xamante ni moo taxoon Donald Trump ne ko Ukraine pour ma joxaat la ay armes il faut nga jox ma say ressources naturelles yooyu Kiev ne ko d'accord dinaa la ko jox ressources naturelles yooyu Kiev jox ko Donald Trump armée Ukraine ñëw na ko càpp teg ca loxo kaa am na donc loolu moo tax
Donald Trump daal di xam ne léegi kon guerre rek a fi des il faut que ma armé waat Ukraine pour Ukraine amaat tuuti arme pour récupérer waat loolu moo waral mu changer avis. maanaam si on comprend bien diggante fi nga xam ne moo nekk Kiev ak lii di États-Unis bu Trump donc ñoom dañoo amoon accord ci diggante li nga xam ne moo nekk di ressources yoo xam ne ñoom war nañ koo jox waa États-Unis mais par la suite il se trouvait que ne Russie daal dinay teg loxo ca barab boobu. exactement léegi moom pour mu jot ci loolu il faut que mu jox ñee arme. il faut guerre am. pour ñu ñu mën a récupérer récupérer waat loolu. kon ay intérêt moo ko fa bàyyi si je comprends bien. et c'est clair net et précis. D'accord. Les pays n'ont pas d'amis ils n'ont que des intérêts. Oui. dañuy déclencher benn guerre sa réew uniquement pour teg loxo sa matière première wala ñuy armer ay terroristes uniquement pour teg loxo say matière première wala ñuy armer say opposants politiques uniquement pour déstabiliser pour après signer ay accords c'est aussi simple que ça. loolu mooy seen stratégie adduna bi affaire loo fi dégg. coow li lu mu bëri ñu lax ay démocratie ak ay sóob la question d'intérêt la. la preuve Donald Trump mi ngi nii. dafa ne woon bu faloo guerre bi jeex. parce que boobu li mu jàppoon ci loxoom mooy. dina négocier ak Poutine dina nax Poutine nekk ngaakaam mu ne ko léegi yamal fii jëlal Donbass taxawal fii nga téye Donbass yaa ngi dégg. léegi mën nga bàyyi maag li ci des. mu ne Kiev yow pour mu mën a continuer il faut nga jox ma ces terres rares. terres rares yooyu noonu mooy voilà les lithium et ces gisements là. Trump loolu la calculé woon. sauf que la mu deal ba mu tegoon yëpp Poutine da koo nànd ñëw dame ko. bu ko waxee nañ arrêté guerre bi nañ cessé guerre bi. Poutine du ko faale day continuer parce que wax na ko nee na man su ma waxtaanee ak Poutine ba pare ne ko nañ arrêté guerre bi Poutine waaw la may wax rek ne ma rek waaye bu ma demee tëdd ak sama jabar dégg ñu ne Poutine bombardé na fii jëlati na lii. d'ailleurs su lii film la. te ñoom dañuy nekk li ma ci naqari. mooy ñoom la ñu jël teg leen ci kaw te ñoom dañuy jouer film sañu kaw ñun respecté wuñ ñu ci population yi la ñuy jouer ay film. uniquement pour leur intérêt c'est à nous de comprendre ça parce que ñun africains yi c'est à nous de comprendre tous les accords qu'ils nous veulent pas du bien parce que nañu xool exemple ci Ukraine dañoo nekkoon ci jàmm Ukraine dañoo nekkoon ci jàmm miin naa ko fi dégg Diomaye Sonko d'accord xam nga ñoom dañu Kiev dañu nekkoon ci seen jàmm ba Amérique soxlaa seen intérêt. dañ leen a buux ci guerre jàkkaarloog Russie ñoo ci ay seen i nit a cay dee. ña cay dee ñoom la. ña cay dee ñoom la seen dëkk di tàkk. te seen guerre bi dafa yàgg. dañoo yaakaaroon dañuy ñëw rek mboot Poutine. je me rappelle si je ne me trompe pas en 2022 la guerre bi commencé ñu naan déeta ka waaye gis nañ fi ci la mburu manqué woon farine bi lekkat mburu yi ñoo bi ñëpp am problème. guerre bi yàgg na lool. léegi guerre bi kan moo ciy perte ku dul Ukraine. Ukraine ma ñu ngemboon naan ko woy demal non ñun ñëpp mu yaakaar ne Amérique daa am doole boo xam ne bu ci duggee rek day faat Russie ci ñeenti fan nit ñi dañ doon wax naan woy Russie dañ koy faat ci ñeenti fan. man leen déedéet de da ngeen di juum de. bu leen juum parce que Poutine ba mu songee Donbass ngay comprendre na Poutine ba mu jëlee. ba mu songee Donbass récupérer comment dire les trucs souterrains yi nga xam ne système d'écoute souterrain yi nga xam ne dañ ko defoon ci frontière am ci ngay xam ne comprendre na lépp pare na leen de même les sanctions yi ñuy waaj a pare na ko parce que dégg nga Donald Trump nee na léegi daal day armer Kiev pour Kiev fas yéene xeex waaye man li ma ci jaaxal man dama yaakaar ne Trump dafa yàpp ukrainiens yi parce que nee na leen da leen di jox ay armes défensives te ci Allemagne la koy jaaree ba pare yëpp européens yi boole ci da leen a napp nee na leen léegi non boo déggee lu mu wax nee na leen armes yi ñun Amérique ñoo koy defar dinañ leen ko jox yéen ukrainiens yi waaye européens yi fay yéenay fay kon kay joxu leen ay armes nee na ñoom ñooy defar armes yi waaye européens yee fay armes yi te la dernière fois ci sommet OTAN maa ngi ko fi wax démb napp na européens yi ba pare ban leen européen bu ne seen budget de défense da nga ciy yokk plus de 5% yooyu noonu budget de défense pour mu jaay européens yi armes mais armes yi Amérique nga koy jënde par force déggoo ma de. ay conditions la teg kon. goon la leen teg
ne leen pour OTAN mën a continuer il faudrait que ne bépp pays bu bokk ci membre de l'OTAN tu vas consacrer à ta budget de défense 5% de ta budget de défense beaucoup de xaalis la de xam nga beaucoup de xaalis boobu léegi Amérique ngeen koy jox mu jaay leen ay armes te jënd bi par force la lii bu dul braquage lan la ñoom ñu nangu ko ñoom européens yi lii de mooy maa la ëpp doole c'est-à-dire moo tax ñun africains yi bu ñu xeeb suñu bopp même pays européens yi ngay tiim ñu lay yéem ñoo gën a ragal kaa leen ñu ragal ñoom ñoo nekk ci esclavage je le dis souvent dama koy wax nii bu ñu discuter en France man leen nous on est colonisés on le sait vous êtes colonisés vous êtes même pas au courant parce que Amérique moo leen teg loxo Amérique moo lay wax defal lii par force nga def ko Amérique moo naan la dem leen jox leen Ukraine xaalis ñu jox ko jox leen Ukraine ay armes ñu jox ko Amérique dem leen guerre yi ñu dem guerre yi te ñun sax léegi ñun ñu ngi commencé fippi gis nga maliens yi génne nañ français yi ba génnee américains yi kon est-ce que affaire bi dafa commencé changer mbaa de tendance bay commencé renverser wëlbatiku de parce que loolu la ñu remarqué xeer yi lu ñu remarqué mooy sommet de l'OTAN bi passé nee na leen 5% de votre budget vous allez le mettre à la défense te Amérique leen di jaay ay armes ba pare ñëw démb ne leen dinañ jox Ukraine ay armes waaye yéen ay fay waa na ndimbal ba foofu kay ndimbal amatu fa danaan leen te guerre bi du jeex te moom du bëgg guerre bi jeex parce que lu guerre bi di gën a continuer mu leen di jox ay armes di ci gën a am koppar mu ci gën a am koppar parce que dafa am ay rapports yu génne wane ne maanaam aide à l'Ukraine yi 80% yi wala 70% yi Amérique lay delluwaat kon Amérique mooy taal guerre yoo xamante ne tey moo si am intérêt kon Poutine il a raison bañ a faire confiance à l'Amérique il a raison da leen a xam s'il était naïf il va dire oui c'est l'Amérique gëm leen ko Amérique nii mais ñoom dañoo dépassé loolu xam na Amérique parce que ils savent que l'Amérique ils alimentent des guerres donc y a que lui qui s'en bénéficie et à un moment donné donc moo tax Poutine ne ko bi mu ko waxee cessez le feu mu ne ko cessé wu ma damay continuer damay dem ci samay objectif parce que yéen la ñu signé woon bi ñuy tàmbali OTAN respecté wu leen ko parce que dañ ne woon tous les pays frontaliers à l'OTAN du ñu jéem leen di xëcc ñuy dugg biir OTAN vous l'avez pas respecté et comme respecté wu leen seen kàddu man nag gëtuma leen gëm li ngeen di wax day dugg fii gi dinaa leen déglu naan leen rek jox leen cër dellusiwaat na de donc xam na leen donc comme xam na leen nag li meral li tax pour répondre à ta question ñu tënk ko mooy que ni li tax Poutine changer avis c'était ça ta question li tax mu changer avis mooy que ni accord Kiev bi nga xam ne dañu woon ñun nañ leen jox les terres rares côté bañ leen joxoon les terres rares armée Poutine da koo jël ba tey coo teg loxo dafa jël ci progression léegi mi ngi bokk ci zone bi nga xam ne mooy zone bu Poutine occupé léegi nag kon da leen a wommi comme wommi na ko nag Trump mer ne léegi comme noonu la demee gatsa Poutine ne ko kon gatsa nañ ca dem pour kan moo ciy gaañu Europe ba pare ne leen gatsa bi nag yéen européens yéenay fay xaalis dégg ngeen Macron démb wax na ko nee nañ 2026 budget armée bi dañ koy doubler te buñ ko doubler xaalis boobu noonu français yi laa yërëm ndax xaalis boobu Amérique la jëm d'accord c'est compliqué trop compliqué ñun sax ñoo leen tane parce que ñun xam nañ ni dañ ñoo jàpp jaam ñun yëg nañ ko waaye ñoom dañu leen a jàpp jaam te yëguñu ko donc mi ngi noonu soxna xeer yi mu ngi noonu en tout cas bu nekk mbir mu doy waar diggante li nga xam ne moo nekk guerre Ukraine Russie mu daal di nekk guerre boo xam ne daal dina yàgg lool bu ko defee rek Ada daanaka loolu la ñuy tëjee li nga xam ne moo nekk suñu plateau ma amaatoon mbégte bu baax a baax jàkkaarloo waat ak yow ci li nga xam ne moo nekk waxtaan bi comme d'habitude partagé soxna Oumy Khayri maa ngi lay partagel ba pare xam naa danga maa sàcc sama maron bi maa la njëkk xëy si te yaa ma fi fekk tey moom maa la njëkk ñëw nga dëgg ba tey am na ko ma ko mës a wax ne ma Oumy Khayri yow comme tonton Fall nee na ma yow leer man dangaa bokk ci njabootu Macky Sall gi te yëguma ko ma ne ko waa tout est possible nag waaw ñun moom non marron non Macky Sall moom Macky Sall kat dañoo jël marron beige bi daal di koy jox te man damaa bëgg marron damaa bëgg beige moomu ko da ko doon jéem accaparer moo tax vidé nañ ko génne nañ ko réew mi man de bu ko moomee sax awma ci problème waaye génne na ko réew mi moom fi dara moom fi ñu toll moom bu dee moo ko moom it ragal naa ñëwaat ci dëkk bi moom daw na làqutu ci moom dem na toog fële commencé lakk ay naaram bref donc di la gërëm ci sa dalal bi di gërëm
téléspectateurs yi ñu doon seetaan. di gërëm waa réew mi yëpp nag. wax dëgg yàlla di tàggatoo rek di ñaan jàmm ci réew mi. comme ni ñu ko ubbee woon di ñaanal le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le président Ousmane Sonko. yàlla musal leen yàlla muccal leen yàlla yeggale leen ba nga xam ne li ñu bëgg ci réew mi ñu am ko te benn seytaane bañ a dugg seen diggante. di ñaanal suñu kilifa diine yi di ñaanal suñu kilifa aada yi di ñaan jàmm ci réew mi ba nga xamante ne di ñaan tamit suñu projet bii képp ku jóg pour faagaagal ko yal na la yàlla arrêté. di ñaan aussi voilà jàmm ci réew mi. di ñaanal suñu njaboot yi. ma jaajëfal la bu baax a baax Adama Fall ma amaatoon mbégte rek bokkat ak yow li nga xam ne moo nekk waxtaan wi am inton Allô Sénégal di leen jaajëfal ci li nga xam ne moo nekk topp beeg teewlu bi di leen jox dig daje à 17h précis ak ki nga xam ne moo nekk Maman Mboup ak son invité spécial Alfatma Thiam donc sur d'autres points sur l'actualité politique en dehors du pays également y en aura bu ko defee rek ñu dox leen dig daje ci suñu yeneen jotaayu programme jërë ngeen jëf.